dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News waxtaan wi président Bassirou Diomaye Faye bëgg gouvernement bi sekk ko partenaires sociaux yi maanaam syndicat yeeg yeneen kuréel yi mooy li gën a yitteel yéene kaay ci alxamisub tey jii ñaar fukki fan weeru février atum 2025 le quotidien ne Diomaye appel au dialogue journal bi ne njiitu réew mi koom-koomu réew mi ni mu nasaxe moo tax mu sant premier ministre Ousmane Sonko mu sekk waxtaan ak acteurs sociaux yépp le soleil ne loola ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru février bii di ñëw lañu koy door premier tour de table bi yéene kaay bi ne ca lay am ñeel dialogue booba diggante gouvernement bi ak partenaires sociaux yi premier ministre Ousmane Sonko ko xamle démb ca conseil des ministres mu ne nag waxtaan wooba mun a rësekk ak syndicaliste yi mooy doon ndoorteelu dialogue boo xam ne ñépp a cay bokk dialogue jiit bu franc maanaam bu dëgg waaye itam bu tegu ci bëgg réew mi critique gis ne président Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ci yooyale waxtaan yéeni kaay bi ne fi réew mi toll ci wàllu koom nag bokk na ci li sabab waxtaan yooya enquête mel ni ku naan bu waxtaan amul du baax ndax crise de confiance moom am na ba nuppi diggante gouvernement bi ak acteurs sociaux yi yéeni kaay bi ne hôpital ak université boo dugg am nay service yu fa taxaw syndicat yi yéene kaay bi ne ña ngay artu ci mesure d'austérité maanaam teengal gi ñu woote ci wàllu koom ndax dañuy bañ yëf yi féete boor waral ñu ne na ko ñépp yëgandoo maanaam bu ñuy wàññi salaire nanu ko wàññil ñépp critique waxtu woowa naan ñu lépp lu rapport Cour des comptes bi digle maanaam recommandation yi président Bassirou Diomaye Faye nangu na lépp te fas yéene ko doxal moom président Bassirou Diomaye Faye mooma lii quotidien nañu commandité na sax ab programme spécial ngir yorin wu gën a sell ñeel koom-koomu réew mi loola nag réew mi quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye ay directive yu leer la ca jox Ousmane Sonko sant ko mbir yu mu jàpp ne bu ko doxalee guute gi ñu ne danañu ci génn source a tuddee ko le plan BDF plan Bassirou Diomaye Faye journal bi ne njiitu réew mi démb ca conseil des ministres la xamle ni sàkku nañu tëgg projet de loi rectificative des finances loola jëm ci wàccaayu débat d'orientation budgétaire Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne it yéene kaay ba ne ma ngay waajal plan bu leer ngir joyanti koom-koomu réew mi sant na premier ministre Ousmane Sonko mu sekk waxtaan ak acteurs sociaux yépp maanaam lépp luy kuréel ci réew mi ngir xamal la njeextalu plan booba ñu bëgg a doxal ngir suqali koom-koomu réew mi Cheikh Oumar Diagne ca booba lépp yéene kaay naan kaay leen ma wax leen li na saxal koom-koomu réew mi ma ngay wax ca booba lépp journal ci salaire ministre yi stratégie dette bi fonds de commerce fonctionnaire ministère des finances rapport Cour des comptes bi dellu si peine capitale Cheikh Oumar Diagne ne dette publique bi ñu jël wékk ko ci PIB bi loola nattin wu bon la ndax loola du mooy wone mën-mënu ab réew ngir mën a fay borom Cheikh Oumar Diagne ne état bu nangu woon xaalis yi nu sàcc dakkal ger ci administration bi léegi tey mu mën a dajale luy tolloog ñetti junniy milliards mu ne loola dana ko mën a may mu financer li réew mi soxla yépp te dakkal lépp bi Cheikh Oumar Diagne it ne peine de mort faaw ñu indiwaat ko moom mi doonoon ministre conseil directeur des moyens généraux ca palais de la république it ma ngay ñaawlu mafia ba ñu tëgg ca ministère des finances ga nga xam ne mu ne ay fonctionnaire dañuy lijjantil Sénégal ay bor bu loola noppee ñu comp jox leen ca maanaam dañ cay ami commission Sénégal gi nag Cheikh Oumar Diagne ne directeur généraux yeeg inspecteur des impôts yi ñoo ëppi salaire fuuf ministre yi nga xam ne 3 millions dong la ñuy am mu ne kon ñooñe kenn wartalaal seen salaire sax na mu tuutee woon moo tax Cheikh Oumar Diagne Macky Sall weer wu jot da doon tibb ci caisse noire am di leen ko séddale ci enveloppe ñoom ministre yi diggante 0 million ba 10 millions Ousmane Sonko moom milliards yu bari yi état bi dundee ca Les Échos ma nga naan dana ko wàññi yéene kaay bi ne jël na engagement yi démb ca conseil des ministres nee na it danañu yaxanal alalu réew mi yéene kaay booba des ak ñun ca conseil des ministres démb ba nañu ay fouille archéologique maanaam danañu gas bu ko jaree xool wër ba xam ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ca événement Thiaroye 44 ya Dakar Times naan li jëral lijjanti kay mooy la xew Guinée yéene kaay bi ne ci ñeenti ati transition yu amul élection juróom benn fukki nit ak ñett ñàkk nanu seen bakkan ñett ñu enlevé leen maanaam jël leen yóbbu kenn xamul fu nu ne waral booba lépp yéene kaay tuddee dumb yàlla boucher de Conakry fësal ko ca xëtam gu njëkk ca xët gu njëkku laasit ña nga naan ñu jàmm xewut Sénégal ndax budut xaru di alalu réew mënu luubal ak bakkan yu nu faat waral yéene kaay bi ne la société sénégalaise en chute réew mi ci boppam yéene kaay bi ne moo nërmeelu l'évidence naan réew mi it yëngu na ndax enseignement supérieur di njàngale mu kawe mi santé di wérgu yaram ak agriculture di mbay mi yii secteur kala yépp yéene kaay bi ne daa yëngu ndax ña cay liggéey la seen xol seddul waral ñu ne ci fipp gu mitti taxawee yi tànku xeex ak ñi leen jaboote CNG mi jaboote ñépp ñuy yëngu ci làmb Vox Populi naan ñu ma ngay jël ay mesures ngir sauver làmb jooja gannaaw ministre de l'intérieur jëlee dogalu dakkal couverture sécuritaire bi maanaam ne dootu fa yóbbooti takk der yi yéene kaay bi ne CNG nee na combat préliminaire yi fi mu ne danañu ko tàmbali bu 16h30 jotee combat bu mag bi lu mu guddi 19
9h dana tàmbali yéenekaay bi ne CNG yi dana xool billet yi ñuy jaay ndax benn promoteur dootu fi def lu ëpp 22 000 billets maanaam ñaar fukki junne ñaari billets yéenekaay boobay di yeggee ñu xalaatuk Amsatou Sow Sidibé mi jiite comité national des droits de l'homme du Sénégal mi ne nanu dakkalagum làmb ji ba waxtaan ak ñi ko sekk Les Échos ne waaye CNG beeg promoteur yi ñoom jàmm lañu woote journal ba ne il se plie devant la police lépp lu police wax ak ministère de l'intérieur nee na nu ko dëgg la ñun ñoo tooñ yéenekaay bi ne yemuñu ca loola ab lettre de demande de grâce sax yónnee nañu ko ministère de l'intérieur maanaam bind nañ ko bataaxal di jéggalu boole ca jëli mesure tax l'observateur naan une suspension est déjà le dégel yéenekaay bi ne ajoon nañu làmb ji waaye daa mel ni jàmm ngi bëgg am ndax it ñu ngi jëm ci waxtaan diggante CNG ministère des sports et de l'intérieur le témoin naan reddition des comptes bi moom warta yem rek à l'intérieur maanaam ci biir réew mi journal bi ne alalu Sénégal jëne ca bitim réew it lu jaral lijjanti la yéenekaay booba ne mbiram immeuble consulat bu Sénégal ca Bordeaux fi mu ne moom la ñu teg gët le peuple quotidien moom mënees naa wax ne président Bassirou Diomaye Faye rek la teg bët ndax ma nga ñuy xamal ne démb moom Diomaye daa demoon inauguré benn projet Macky Sall muy Promoren ca Koungheul Mansour Faye di ko dëggal ca l'Indépendant ga muy gaaruwaale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ca booba lépp yéenekaay Amadou Ba bu Pastef fa ngay sànni baat Thierno Alassane Sall ci amnistie bi ne ko Pastef dong mooy sauvegarder honneur combattant de la liberté maanaam ñi nga xam ne bëgg réew mi moom boppam démocratie dox fi moo tax ñu ñàkk seen bakkan yéenekaay boobaak yeneen ñit xabaar ñu ne Idrissa Seck ngay remobiliser troupe ya maanaam ma ngay dajale waat njabootam yéenekaay bi ne mouvement pour sauver le Sénégal la bëgg a sumb Vox Populi ne dimanche bii ñu dëg ma la Idrissa Seck ay amal booba lépp lancement journal bi ne moom Idi nag partem booba daanaka kenn desatu fa ñépp a dem waral muy jéem a xool na muy dajalee ña fa des ak jéem a xëcc ñeneen waxtu woowa ci réew mi quotidien Cheikh Oumar Diagne nga naan Macky ki ministre am moom mérité nañu sax peine de mort maanaam bu nu leen faatee sax dagan na ca yor bi moom Cheikh Oumar Diagne mu naan Macky Sall la ñu war a njëkk a teg loxo gannaaw li rapport Cour des comptes bi wone muy ni nu caxat-caxatee alalu réew mi Farba Ngom mi ñu tuumaal ne am na tëgg wëndeel gu mu takk ñeel alalu réew mi le Dakar waa ne il est à 2 doigts de l'inculpation journal bi ne maire Agnam booba yët la muy risque rëy na libération mel ni ku naan ki naroon na dugg niru ba kay mooy GP bi nu joxab micro-ondes mu jële ko bitim réew naroon ko indi Sénégal yéenekaay bi ne xelam tey ci lu waral micro-ondes booba ñu di ko indi ci réew mi moo tax mu démonter appareil ba mu ko defee nag fekk ca benn kiloy hachis muy ab drogue journal bi ne ñaari nit yi teg nañu leen loxo ca Rebeuss ak Médina gannaaw livraison bu ñu surveillé yéenekaay booba yégal ñu ne juróom benn nit yu ñu teg loxo ba tëj leen kaso ndax njortu ne dañoo jege MFDC ñoo sumb grève de la faim maanaam grève bu xiifal ñooña yéenekaay ba ne ñenn ca ñoom defagum nañu ñetti at ci kaso bi te ba tey kenn waxut seeni wax yéenekaay yépp daanaka ñu ngi xëy di wax ci tiis wi dal ci kaw Sénégal njabootu Ndour rawatina muy génnuk àdduna waajur wu góor wu Youssou Ndour Elimane Ndour point actu ne mi ngi faatu bi mu amee juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett l'observateur dëggal booba lépp xibaar ne un sage s'en va journal bi ne ku jàngal njabootam muñ jàngal leen dignité yar leen yi ci jikkoy rafet muy valeur mu ni nag moom Elimane Ndour doonte doomam jii di Youssou Ndour tekki na tey ba àdduna yépp xam ko waaye taxu koo soppeeku ni mu mujjee jàngale nag yéenekaay boobaa nga cay dikk it ci taxawaay wu rafet ba mu amoon Médina ga mu cosaanoo yéenekaay bi ne Médina googa ñàkk na tey notable bu rëy Mali it ñàkk na réalisateur bu rëy yéenekaay yu bari yeggee ñu ko ñépp ñu yëngu ci wàllu cinéma ci Afrique le quotidien ne tiis lañu yeewoo écran noir sur le cinéma américain la journal bi wax ak génnuk àdduna Souleymane Cissé enquête méngale génnuk àdduna Souleymane Cissé boobaa guy gu daanu ca loola it lañuy daane lee ñun tey ñaanal ñi génn àdduna njéggal ak yërmandek sunu borom ñaanal leen ngeen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.